lamb noonu la da ngay pare ñëw fekk fi leneen tax ni la war a demee rek mais sant yàlla ba alhamdulilah alhamdulilah di ko sant yàlla bu baax a baax incha allah sant yàlla rek di ñaan alhamdulilah daal sant yàlla baax a baax. tey 8-0 nga dugal 8e bii bi tey la dugal. waaw waaw Pikine buñ joree campagne yóbbu ñu parcelle maa ngi nii ci loxo yàlla maa ngi nii ci loxo yàlla ñoom la rek wallahi ñoom kese la wallahi la azim ginnaaw yàlla ñoom la damay wax rek xaaral moo doon wax lu am solo tey nekkuma tey ci laamu ji maa ngi ciy bëgg a diire mais li may wax sama signature bi passé rek am na nga xam ne bu ñu ko amee ginnaaw yàlla ak xale yu sawar yi la kay ñoom da ngay def benn ñun la doyul ñaar ba daana dama leen di ñaanal bu baax a baax a baax di jiitu moom mbëru parcelle yëpp ak suñu mbaa yi ñoom papa yàlla may leen lu ñu bëgg seen adduna franc yàlla la isam la defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet moom ak mbëru parcelle yëpp waaw